Ousmane Sarr, Simal. L'entraînement mène à Foga ya ja Simal Kudaay. Arkhame Sokhaye, le 25 novembre 2021, mais enterré les Simal Kudaay. Rogaya Dia Ousmane Sarr, Birama Sarr, na entraîna mena khaye. Il n'a pas une autre champion, il n'a pas fait si mal pour d'ailleurs. A tombé, Arkhames, le 25 novembre 2021, j'ai caché le champion, il s'en est qu'il a entraîné. D'accord, il y a un autre sate sur ma gambe, il y a un autre côté. Simon, il y a un autre. Baro Khane Jam, présentons le Yamgul. Roga Yadja Simal. Gulle Moja Alinam. Ousmane Sarr. Orofo a dit que ma frère. Waga bu bugo an catégorie to ma frère. Waaw mi rawgatu ma frère. Rawgatu. Rawgatu ma frère. Mais fo naga fi a chaf da bu da wa chaf fo gum fa fo sa fof. Waaw naw ni ma chaf. Naga zim ni ma chaf. No sek fere ko weta fula. Ah weta hay ko. Ma frère fula de. E ha chunga ko mbirne. Ah haje bat na rek ko di tege. Bat na ise ka weti yaga. Ah do le jega hay do le na wa le rek. Do le na wa le fo mi camera ni fo fo micro ken ki camera. Do le na wa le. Ah do le na wa le ha. Waaw. Ousmane Sarr imbugo andax ko lam jom de ko xasa xala ma frère. Kala bi lo sa ko sa xey. Ko lamin. Waaw. Ko lamin no sa ko sa. Waaw. Sek fe isu torna bugo an rattrapa pour de jogo ndax sek fe la. Waaw sek fe tan ade. Tane ah. Waaw. Mais sek fe ko xaw bugo koy pa fo dina hotel. Sek ah dum ka rek. Waaw. Ren ko ngay ka chaf complètement de xor ko jaxasa. No xay jaxata ina rek. Fo jaxata ina. Mu fagu fa. Waaw. Fi ara ko do chaf. Mais roko fulu Dakar fogum. No ha am ko ay Dakar koy. Ah mais mbir ne wo roga ya jaxa ci ko Dakar ko tekki ma ma ga de. Dakar waaw tekki bari mu na tekki de. Waaw waje da din rek. I tek mayu ke ke koy fo xalis fo mayu fe ko robotik la yema fra ne xaro. Fo ndi ko tek talel tan di waro. No dara batna ha rek. Aha jega do xalis bo mu jeet. Bomo joxen waaw ah mais koy sek fere tata ino no kuy danal décembre ah wa tabo depuis octobre bondik tom kebetu waaw sek fere tata ah la si ko rek dem mo ci bam rek aha waaw bo baddo le rek bo so gar Dakar u jay bo so gar Dakar waaw ya ci ingit ma nga pa jarja merci beaucoup contana waaw jarja merci merci beaucoup acha injangano roga ya ja Ousmane Sarr gena sa tefe Simal Kudaay ingara me ke xaye so inta entraîna ingotin interview bok foten waxtan acha isim nang ngit mom jajef ngit may tam gor ke sup namen fop mi en 2014 ten djem lo ndom ko jagandi di kam jaga elevro fo bondi awo jaga boy ah mi classe mo fiya mi mo université wo université na bondi ke université be yakal rek ndom ne ah wo yakano ndigo dig ne ya me ngat na mum ane préparation ah ane préparation me ino ren ma vra voulait no ren koy wetaay weta fuliro me wo waja ah ino na préparation a sek fe batna wet de ah batna wet ka fa ngay ne yim baaja rek waata doole rek buga cerke bo do buga cerke njom ko lamin di ko jeka jeki ma frel njom ka lamin ko ino sa o sa ko lamin yo gen na sa te fa ne sa te cho sa no taraf si ma pour ray gen na sa te fa ne to agiro la njom to la ino
ikene mom role fait parce que Simal Pouday mom champion imbaga il imbaga champion que def na men vraiment imbaga lima bo fait to awaga yo yam may machallah ah ici mal rek comme né une nantan rek té léa le village des champions mais que mom houdiem la men djom rek fi nga pass pass rek waga rek yam injega odamtel injega encadrement anda a grand yi ando né aussi de nous adu djom ñu ziaré aden comme jacques papin ngori mousaïn djamou la kasso la kas il lima dal injoum yi dono aussi mbouté imosa holay et nos champions que na ma frère même bugo ando ko arabo wendof na tête d'ofil mais tarna nos champions que aduna meke ande ndofu men champions que am ko itam birno ko na étape poalou ka djega garbuna chap garaw gadu bogar étape tir que na ma frère ras dalal pousser waaw tête d'ofil meke danak e mbal les femmes rabasi wali et day ñëwé ké dété yiñ droga ya jayin nakaw yiñ am metti malikin fola kas yam wax de car machallah mom ya sam roga xé fa bat aussi ñu aussi ñu nga até na ko xit bo muy ndet na aussi roga ya la aussi torana yi muy su torana aussi c'est men nouré na inshallah am imbi ya prof men buktu na foné sa té buktu na ko ga me famara bas dal weta fu lu men yam famara na num sa té fé ndiafat fé defak yi wa yi famara aweta bo ga na ñum na sayid na rek bo demi final ñom na ya ko après na ga dem yu tas ñom na ya ga bokal ko si fouta wali mom gara fulé non non wali mom gara ay de ci dal ten fouta o men pa ci ga anak de ci et ya ma fay nel gala demi finalement ina ziara no passage illa ne azam to malin amen ya sam ce que fait te xaba ino fop ten aussi jarjef guin mahon merci beaucoup jarjef guin bar ma pax merci beaucoup jarjef ingara beke sa te festival pouday lag malik den na contact amé ké no téré ci malkouday né ci malkouday hay bou da entraînement fé den ci malkouday indo fo xayé tombé alhamis le 25 novembre 2021 Malik Falang Wait, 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 wait.